Et alors, moi, toi? Toi, moi. Man, yow, ak sa papa, ñu joggé ci kër gi, dem ci benen kër, lool moy toxu. Xala sama ñoom mam lay ñëwaal. Dëmm yoy fal lañ jam. Man daal wax na la sama ñoom mam buñ dama duma dem. Tok. Ah, kon bébé Anta, nan la laaf di jarin? Mo am na la, waa duma dem bay la fi. Allô? Anta? Sola? No mu jek mas? Sola mas mi ngi non di dem mok mu nas ak sama turando. Dagay joy? Sola sama turando rek moma joylo. Dafa la xasu mam di ne di dem. Li lepp waxon na la ko Anta. Mu nas mo ru ma ndat li lepp xol ak nak ba mu tass sa keur. Yob sa do. Sola mu nas deful dara. Allo. Ah xal bi da mo tax mo mu jand ak ñom ba sa appartement. Wa mo ngi ni di nelaw sa. Ba inshallah na ñu lay. Wa ba. Papa, appartement va ni de. Ah, machallah. Légui comme dafa goudé. Bayma bayla. Inshallah, ben yo neuf ja defé ñal. Xaral ma déposer la, goudé na. Papa, ce chien bi son ba mal ak sagam bi. Sama dom. Waaw papa. Aduna lu doy war la. Te yalla rek ay yalla. Mom rek ay bour. Lepp aduna ay kemtan la. Xolal. Da ngay am jabar. Am ci dom. Dom bobu am dom. Muy sa domi dom. Ñi kay wax sa seut. Ngay fo ak mom. Mu lay fatal li nga don fo ak bayam. Gis nga tiofel bi wajur di yek ci dom tiofel bi ndey di dund ci dom wana tax dom di len soora ci lepp li ñu wajur dug gis nga ndey banex dom rek ko soxal moko gënal sa banexam te di nga bakkan domam moko gënal mom bakkanam koku moy ndey Thank you.
Aladi no def ba baye fa bébé anta la ta ñoy yegg la nelaw na bu yewo nak xalat na bu yewo de wax na len ko de dinam bu yewo du def der ta nak yow gëm nga len bien sûr lu ñom ñoy ay wajurum may def ñom ñoy ay wajurum waye ñun bébé anta suñu set la soona ci mas moy so dom anta domu mas la mang lay wax waxu bébé anta nga ma indil ay waxu mas ba légui mas moy so dom xam nga luma jaaxal xalé tay lan motax sen wayjur yi niñ leen bëggé bëggé wuñu nonu sen wayjur yi gis nga ñom bës buñ tollé fi ñu tollu ñom li nga ma laaj ni dinañ ko laaj sen bop degguma la manam digënta mass ak say wajur kan nga ci gëna bëgg sa bay wajur la mer rek waye ciofel bi nga am ci mass mbegel bi nga am ci mass man mi di bayam sa bëgge wo mëno mass mbere na ko trop ay mastay la ko gëna bëgg ndax ci feelu nday Kenge ñew ñi ali mi tayu bobu ci nek bi mu dëdd yow yag na xamné bébé antou nelaw sama kaw mo gëna yow la la sama xel bi dafa nek ci sama yaay fi ñepp la seen xel nek ci seen yaay sa yaay day sey sa yeb yow da ngay sey sa sey yow xam nga ni dama ñewontal sama yaay oui ma man ma la gëna ñewontal sama yaay man mi chat yow lan mo sa problème lu tay yeen goondi do leen jël sa responsabilité man ni goor yaay ma ñe sama yaay sama yaay sama yaay mouras mouras ana wama ko dul sama yaay gis nga mas bu la ci tollé no ñu jëlat bagage dalu ndayam kër ga eh